jëf ku la jambuloo Dakar moo la màcciloo say baaram ñi bërëng Babacar Ngom Sedima ci suufas ndengaleer li ñoo ko waxloo anki dina kay nañu moo taxit démb wax na wax ju yaatu te yàgg moom Babacar Ngom président directeur général bu Sedima conférence de presse na démb ba wax li mu jàpp ne mooy dëgg ci coow li nee na cooway bari rekk waaye gisul lu koy tax a dellu gannaaw ndax suuf si ñu ko bëgg a xañ moom Babacar Ngom moo ko moom te ci anam yu leer la ko amee conseil municipal bu Sindia moo ko jox ci délibération boo xam ne joxe na ca fanweeri million Pape Babacar Ngom ni fii ak déwén projet ba ñu fay naal bu sottee bëgg nañu fa investir ñaari milliards jàpp ñetti milliards li ñu naan président Macky Sall gaynam la Baba Ngom Sedima ne lu may nangu la donte dafa mel ne ku ma xaw a mere journal Le Témoin nañu moo ko témoigné ki ñuy woowee le roi du poulet mu di Babacar Ngom leeral na démb liy dëgg ci suufas ndengaleer li indi na ay këyitam boole ko ki image satelligam teg ci ngir firnde la ko wóoral ne suuf si ñu ko bëgg a xañ ak di ko ci tuumal ca ndengaleer moom Babacar Ngom moo ko moom l'observateur nañu yemu ca ne démb wax na it ne li muy jege président Macky Sall taxul mu mas a taxaw benn yoon ci kanamam naan mi ngi koy ñaan mètre carré suuf bi gën a néew ci réew mi suuf su mu am ci réew mi rek aw ñaqamaka ko may xam le ne nit ne li yokku réero gi moo di defam ay yàqkat yu nekk ci diggante bi waxtu wu ñu naa lay waxtaan ngir amuk déggoo ci coowal suuf si ñu jaar ca suuf yàq ko libération nañu Babacar Ngom yàq nay waxam démb dajale na journaliste réew mi waaye booy seet li coow lii rëy yépp Babacar Ngom waxu fa dara Les Échos nañu en tout cas la mu fa wax yépp Birahim Seck bu Forum Civil falang na ko ci àll ba lu Babacar Ngom daaj rek Birahim Seck wekki na ko benn nee na nit kuy wax ngir bëgg ñu yërëm ko ak nit ku bëgg rafetalub deram ci réew mi loolee la gis moom Birahim Seck ci conférence bu Pape Babacar Ngom bi woon démb la Sénégal nañu Babacar Ngom dem na démb bay wax ne coowal suuf la am ca Ndingler état bi rek moo ko mën a régler boole ci ki 300 hectares yi ñuy wax matu ko manqué na 75 hectares juróom-ñaar fukki hectares ak juróom ndax ca délibération ba 300 hectares la ñu ca def dem ba ca biir xamal ko ne ko 225 hectares ngay mën a am ndax li des ci suuf si dañu ko bëgg a jox askanu Jiñaax Babacar Ngom ne bu ñu ne ko waa Jiñaax ñoo moom suuf si bu nuppi bëgg wëlbatiku ne ko waa Ndingler ñoo ko moom problème am na ndax Sedima mënut a jël suufus Jiñaax di ko jox waa Ndingler ci jamono ji muy leeralee wax jooje moom Pape Babacar Ngom fekk na journal Source A moom solo dàllam wutali Ndingler xooli li waral coow leeg mbambuli la mu fa gis terre de chaos la ko tudde yéenekaay bi teg ci waxtaan ak benn waay bu ñu naan Ablaye Dione mooy chef de village bu Ndingler yoreet kàdduk askan way yeewoo ca tund wa coowal suuf leeg ni ñu ko dundee fa ñu jaar ak Babacar Ngom ak li ñu bëgg ak li leen seen suuf si jaral lépp wax nañu ko journaliste Source A yi ba wax leen sax li ñu wax ak ministre Abdou Karim Fofana Abdou Karim meneen ci yéenekaay yi gile yoon du Fofana waaye Sall la borom kéwél yi mi ngi ci xët mu njëkku Le Quotidien yéenekaay bi xamal ñu ne moom ministre environnement di Abdou Karim Sall tontu na ci li ñu koy mbambee ci réew mi boobee ba léegi mu di coowal kéwél yi nee na gisu ci lenn lu mu ci def loo xam ne jaaduwul ki nekk ci mbir te journal L'As jàpp ne la mu nekkee jaaduwul moo di ministre Moussa Baldé ubbil yéenekaay bi ci cumul de fonction bu mag la nekk mu di dajale ndombay tànk yu warta ànd ndax moom ministre Moussa Baldé mooy ministre de l'agriculture ci réew mi bu nuppi wëlbati ko doon président conseil départemental bu Kolda te loolee dañu koy aaye ci réew mi tax journal bi di laaj ana lu tax ministre Moussa Baldé jàddu yoon ñu bàyyi ko ca ñu bàyyi ko ñu ni te wax ci lambu ji ak l'observateur mi ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne GFM di groupe Futurs Médias signé nañu mbër mi di Reug Reug ba nuppi di seet kan la ñu koy booleel ci diggante Tapha Tine Yékini Junior wala boog Gouye Gui moom Gouye Gui mi ngi dànkaafu Reug Reug ci sunu lambu le roi du simpi di Gouye Gui nee na bu Reug Reug reppee ba jël avance am dina xam ne bési góor a koy bay dina ko jàngalaat bëre dina ko wane tojul fenn ki toj àdduna bi ci wàllu football di footballkatu Sénégal bii di Sadio Mané moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national waxtaan wu yaatu la gunek Bambali gi xëy séq ak journaliste Soleil ba xamal leen ne ndar xëyul sotti ci moom Sadio Mané fu mu jugee dafa sori fi mu yegg tey bu fa yeggee maa tax Thierno Seydi di agent joueur moo ko wax ci Record yéenekaay mu ne ba muy njëkk a yóbbu Sadio Mané Salzbourg ngir mu fay football amul lu mu ci déggul ñu déggee ci stade yéenekaay ne moom Sadio Mané ak Riyad Mahrez di doomu Algérie ñooy ñaari footballkati Afrique yi darale Angleterre Sadio Mané mooy meilleur buteur ci footballkati Afrique yi ca Sadio Mané mooy meilleur buteur ci footballkati Afrique yi ca Angleterre Riyad Mahrez moo fay meilleur passeur